yenn genre nit la maa ngi gis Bougazelli xool leen Bougazelli non la ilaha illa non aduna doy na waar Bougazelli lum fi yàqul Sonko amul lum fi yàqul patriote yi amul xool leen ko rek bërki di yaayey billaay yaayey ci kaso bi nga jëm di nga wax ku la doon fournil phobie yi di nga ko wax de yow ci kaso bi ngay dee laa la wax loo mën a nappaaje say jeeg nag gaawal ci kaso bi nga jëm phobie yi di nga wax cirque bi di nga ko leeral ba mu leer cirque bi di nga ko wax yaag Amadou Ba ñi ngeen ko séqal ak ñëpp maire Grand Dakar bi ak Barthélemy Dias ak cirque bépp di ngeen ko wax di ngeen wax cirque bi yow Bougazelli yaa mën a ñuul démb ñuul ku tey nga bëgg a taxaw weex tàll ci sunu kanam taas yee tax ñu xàmmee la xam ne yow a mënta nekk loolu daa mënta ne di loolu daa mënta ne lu ñuul kenn mënu koo cuub mu weex ngeen di bàyyi leen ay tappale moo tax nag bi nga génnee di wax rek ñu gis taas ya Bougazelli ci kaso bi nga jëm ab sàcc nga ay Sonko nii Sonko naa nangam sangam loolu gënoo ñu ko xam mbaaxug Sonko bàyyi leen di ko wax ci sunu kanam yarug Sonko bàyyi leen di ko wax ci sunu kanam njàmbaarug Sonko bàyyi leen di ko wax ci sunu kanam détermination Ousmane Sonko bàyyi leen di ko wax ci sunu kanam loolu ñoo leen ko gën a xam moo tax ñu teg ci sunu bakken ba sunuy morom deesi ñii ñàkk ci seen tànk ñii ñàkk ci seen loxo ñii ñàkk ci seen liggéey loolu da ngeen ñu koo gën a xam gënu leen ñu koo xam Khadim Samb xanaa tey nga nangu ne tey xam nga Bassirou Diomaye Faye Ahmed Khalifa Niass doomu xaram ji xanaa tey nga mën a taxaw ni sa jabar daa bokk ak Bassirou Diomaye Faye xanaa tey nga ko mën a nangu seen yii ngeen nekkee ci réew mi day jeex dañuy jàkkaarloog yéen toj seen cott ndey ba ngeen xam ne ñun kafuñu fowuñu réewuñu parce que il est temps lii ngeen nekk ci réew mi il est temps mu dakk Kana Omar Thiam xam nga li may wax nit ñoo xam ne bu ñu waxee lii tey bu subaa ñu wax lee fan la tege ci ay magu jëmm nag mën a jur nit ñi mat leen maam xanaa tey yow Ahmed Khalifa Niass yow nga mën a taxaw yow wax ju ne nga wax ko fi maa ni Macky Sall na jàpp Sonko na ko dóor na ko tëj na ko làkk jant bi parce que buñ ko tëjee dëkk bi am jàmm mënuñoo yor dëkk bi gis nga Jean Paul Dias baayu Barthélemy Dias doomi xaraam jooju doon wax naan ñii mënta yor dem leen dégg ko micro ngeen xam ni ñii duñ dara dem leen dégg ko micro ngeen xool ana Khadim Samb lu ne ngeen wax ko lu ne te réew mi sa jotoo ko ci xeex jotoo ko ci xeex xuloo jotoo ko ci saaga réew mi duñ ko jox kuy dàmp lu guddi nangam yow fekk sa guddi yaa nga Pikine Technopole jóge ba Mbour dem ba Pikine Technopole di maccaloo Khadim Samb lan moo tax mu reculer bin génnee secret maccaloom bi mu nekk ci dëkk bi guddi rek la Khadim Samb arrêté baissé ñoo leen gën a wuyu fopp fu ngeen dugg xam nan ko ay manipulateur ngeen ay nit yu dangereux ngeen barke alxuraan baaxu leen ci société li nga doon wax naan président daa war di rey di tëj seen genre gii la nu war di rey ak a tëj yéen waruñu leen sax tëj dañ leen a war a éliminer ngeen jeex benn leen ci société seen caaxaan yi ngeen nekke day dakk billahi day dakk seen caaxaan yi ngeen nekkee ci dëkk bi day dakk ay Mbay Peex ak Mansour Mbay doomi raam yi taxaw naan ñun ay géwélu tariixa nu muy amee nu mu war a amee ab géwél mel ni tariixa yi ay taaxuraan la mel ni tariixa yi ay sàmbay mbayaan la non Mbay Peex wax ji nga wax rëy na Mbay Peex lu garaaw nga wax barki alxuraan lu garaaw la Mbay Peex wax xanaa wax ji Mbay Peex wax rek caay-caay ju ngeen ñuy jiiñ ak bañ sëriñ si ngeen ñuy jiiñ bu doon dëgg la ci ñun wax ji Mbay Peex wax buñ ci laayi fee 24 heures barke alxuraan ngeen yanu seeni kaaka ay géwélu tariixa géwél mooy lan yéen ñii ñëpp bu nee géwél lu seen xel di dem
lan la seen xel di dem bu nee géwél ndax diiney islam am na loolu ndax minbaru jàkka ji am na loolu ndax fu nu war a toog xaala laaw xaala rasul xadim xaala raaw xaala rasul fàttaliku Seydina Limaamu xaala laaw xaala rasul fàttaliku Seydi Xaaji Malik ndax tey ay géwélu tariixa lan am na fa wàll ñun dun seeni noon barke alxuraan seen soppe yi njëkk ci réew mi ñun la malgré ñu ngi mer bay saaga seen ndey malgré ñu ngi wax bay génn seeni mbóot yoo xam ne jàppoon ngeen nit amul fitu wax ko parce que lu ñu jàpp ne tey mën na leen a delloo gannaaw rek danañ ko wax man de sama xeex bi képp ku ma song barke alxuraanul karim lu ma jàpp ni su ma ko waxee nga dellu ginnaaw ci musiba nga nekk billahi wul kitaab bi ba ñu ma ci sama bakken barke alxuraanul karim lu ma jàpp ni da leen di delloo ginnaaw dama koy teg ci taabul ji lu parce que bu ngeen demee ba am ni am naa sañ-sañ boo xam ne lu ma neex sañ naa koo def ci réew mi te amul ko taxaw ni la loo sañ a def ma sañ koo wax rek non yéen ngeen sànq seen bopp sànq jaayil yi nekk ci réew mi loolu nag man sama classe gi duñ ko nangu de duñ ko nangu barke alxuraan te lii loxol yàlla sunu borom da cee nekk ñi ngeen nekkee ci réew mi neen taxawee ak yéen billahi wal kitaabi bu ngeen ci gisul yàlla du ngeen ay nit barke alxuraan bu ngeen ci gisul yàlla du ngeen ay nit tus nag mënu leen ko ci gaa yi barke alxuraan tus mënu leen ko ci gaa yi laa man mi ci gën a ndaw ba ki ngeen jàpp ne tey moo gën a dee ci gaa yi barke alxuraan mënu leen ci moom dara gis ngeen Basiru Jomay Fay ku ko ci mënta boole damm ko barke alxuraan mënoo ci ñun dara nekk leen ay nit yàlla bi yéenewu leen toroxtaange lii ngir lan Seydi Xaaji Malik cër bi mu am ci yàlla ñaan gi nga xam ne ñaan na ko ñaan googu bu ko yàlla nangoo rek du ngeen dee ci toroxtaange gi mukk ci àdduna balaa ngeen a dee di ngeen tuub te yéen pour ngeen tuub tollu ngeen foo xam ne ciw fit tollu ngeen foo xam ne ci def lu ñaaw tollu ngeen foo xam ne ci ab sañ-sañ il faut que yàlla booleel leen ak ndaw ñoo xam ne keroog ba Abraha jugee jàng leen alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili jàng leen ko alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fii tadliil wa arsala alayhim tayran abaabira ñun ñii la laa wax tayran abaabira jooju ñun ñii mucc fenn du ngeen fa mucc xanaa billaahi da ngeen di daw ba xoox rek taxaw mais ñoo leen ëpp énergie ñoo leen ëpp détermination te lum leen jaral nag dañu koo jaral barke alxuraanul karim billaahi wal kitaabi lu ngeen ci bañul nag bañuñu ko ci nekk leen ay nit ngeen changer seen doxalin ànd ak ndaw ñi tey ci ñu soppi réew mi tey bàyyee fen ci réew mi bàyyee ger ci réew mi bu nee engrais bi ci réew mi tey kalaasu Moustapha Jaxate geeg duñ ko jël di ko jaayi jël jiw yi di ko jaayi di jox baykat yi ay tànnit wu pon man ci dëkku àll yi laa yaroo subvention bi jiw bu ñëwee koppe yi ci dëkk àll bi koppe yi seko yi ñuy def gerte gi bawal yee kajoor yi war ngeen a xam ay seko dangay gis ñoo xam ne fajar la ñuy takk seeni fas billahi bu ñuy dugg ci waat ci dëkk bi ay takku sant lan fay jëlee non yéen amu leen yërmande barke alxuraan amu leen yërmande man xam naa ay baykat yoo xam ne billahi nawet bi bu wàccee ñeenti weer amatuñu dugub amatuñu gerte parce que liñ jot a am ci dugub dañuy tàmbali dem ci borom bitig yi ñoom foofu am na ci ñoo xam ne duñ yor xaalis mais boo joxee bu dee ceeb moo gën a seer dugub boo joxee kilo dugub ñu jox la liibaru ceeb wala genn wàll liibaru ceeb nga joxe 2 kilo dugub ñu jox la kilo ceeb loolu ku koy def di ko def am sàqum dugub boo ko yoroon balaa 6 mois mu jeex sàqum pepp laa wax yor ko waxuma la sàq ay gub de am pepp yor ko ngay def noonu 6 mois la nga yor yépp ci dugub jeex jàppale leen baykat yi jàppale leen nappkat yi jàppale leen sàmmkat yi
jàppale leen néew di doole yi ci réew mi taxaw leen am na ci ñoo xam ne ci réew mi jàpp mënuñu ko lu tax daw dépasse.